danaa la jox ab nettali bu doxoon ci diggante ñetti saxaaba ci la ñaan gi génne. saxaaba bu ñuy wax Saad ibnu Abi Waqaas dafa mas a ñëw ci jàkka ji fekk fa Usmaan ibnu Affan mu toog. Saad nuyu ko ni ko assalaamu aleykum. Usmaan fay ko. loolu metti saxaaba bi lool mu dem ci Umar ibnu Alxataab ni ko man liy jaaxle na am naa lu ma metti teg ci. Umar ni ko lu xew mu ni ko Usmaan ibnu Affan laa fekk fële ca jàkka ja ma nuyu ko te fayut ma. Umar daal di jóg ànd ak moom dem ba ca jàkka ja fekk fa Usmaan mu ni ko Usmaan yow lu tax Saad mii nga xam ni nijaay la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax mu nuyu la te fayoo ko. Saad nijaay la ci yonente bi. Usmaan ibnu Affan ni ko Saad nuyuwuma de. Saad ni ko déet Usmaan man nuyu naa la. ay saxaaba lañ nag yonente bi leen yar ci wax dëgg ak ci def dëgg. Usmaan wax na lii Saad wax na lee. Usmaan ni ko Saad nuyu woo ma. Saad ni ko nuyu naa la fekk naa la fii ci jàkka ji ma nuyu la. Usmaan xalaat ba mu yàgg mu ne ko wax nga dëgg de wax nga dëgg nuyu nga ma kay waaye nag ba nga may nuyu daf maa fekk ci ay mbir may xalaat. Omar ibn Alxataab ni ko looy xalaat ba tax fa yow kii. Usmaan ni ko la ma doon xalaat moo ma amal soxla lool def ma tiis. mu ne ko lan la mu ne ko dafa am bés ñu toog ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Usmaan moo ko wax. mu ne dafa am bés ñu toog ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. rasulullahi mu ne am na ñaan benn ñaan a ngi nii. yonent bi mu ne benn ñaan mi ngi nii. maa ngi waat ci yàlla mi nga xam ni moo yor sama bakkan moom yonent bi moo waat. wallaay ndeysaan mënoon naa wax rekk bañ a waat ndax rasulullahi ku mën a wax dëgg la du wax mukk ci bànneexu bakkanam. su waxoon rek te waatul doy na sëkk te dañu koy gëm waaye nag dafa waat. mu ni maa ngi waat ni ñaan gii may bëgg a ñaan dey bépp jullit bu ko ñaanee yàlla dana faj say aajo. Usmaan mu ni bi ko yonent bi waxee keroog ci la benn waay jógee ca tool ya ñëw fekk ñu ci jàkka joojee ñu koy waxtaane. ca la dagg waxtaan wa ba yonent ba àggalewut lam doon bëgg a wax. ba nu noppee nag saxaaba yu bari ci ñun amoon kersa laajuñ ko sax lam doon wax. Usmaan ne ko lii ci laa nekkoon di ko xalaat moo tax fayuma la woon. Omar ibn Alxataab ni ko man mii day fekk naa jataay ba keroog ñaan googee day soxla woon naa ko lool waaye keroog day amoon nañ naqar lool. Saad ni ko moom Saad mi ngi taxaw mu ni ko ñaan googee day keroog ba ko yonent ba di wax fekke naa ko te dinaa leen ko wax. Usmaan ni ko noo ko xamee mu ni ko keroog ba rasulullahi jógee di dem ba jotaay ba tasee ñu jóg di dem ca laa daw topp ko ca këram ba mu dugg ca këram laa ko dab ni ko yow yonentab yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ko fee ñu nekkoon dangaa waat nga ni yaa ngi waat ci yàlla mi nga xam ni moo yor sa bakkan am na ñaan goo xam ni képp ko ko ñaanee say aajo yàlla faj ko. yonent bi ne ko waaw maa ko wax kay. yonent bi dellu ne ko Saad maa ngi waat ci yàlla mi nga xam ni moo yor sama bakkan ñaan gii ma lay bëgg a wax képp ku ko ñaanee say aajo yàlla dina faj say aajo bépp jullit nag. Saad mu ni ma ne ko yonent bi ñaan googu gan la. yonent ba ni ko mooy ñaan ga nga xam ni moom la yonent yàlla Yunus ñaanoon ba mu nekk ca jafe-jafe muy laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. mu ne ko ñaan gii day bépp jullit bu nekk ci jafe-jafe nga ñaan ko yàlla dana faj say aajo yonentab yàlla bee ko wax. ñaan gii nag borom bi daf cee wax beneen mbir. dafa am benn yonent bu ñuy wax Yunus dafa nekkoon ci jafe-jafe mu nekkoon ci géej benn jën wan na ko. xam nga ku jën wan dugg ak yow ci géej ga yaa ngi ci jafe-jafe yaa ngi ci xat-xat. keroog ca la yonent bi yàlla boobee
nekkoon ca biiru jën wa di Yunus ca la waxe woon ñaan gi muy laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. yàlla mu ni ba mu ko waxee yàlla moo wax mu ni keroog ba ko yonent ba waxee fastajabna lahu wa najjaynaahu min alghammi. yàlla mu ni ba mu ko waxee rek ci laa ko nangul ñaanam googee te it ci laa ko muccalee ci jafe-jafe jam nekkoon. yàlla mu ni nangu naa ñaan nga muccal ko ci jafe-jafe boobee mu nekkoon. yàlla nag tegaat ca lu am solo lool ngir ñun. yàlla mu tegaat ca mu ni wa kadhalika nunji almuminin. te it noonu lay muccalee bépp jullit boo xamante ni bi yaa ngi ñaan gi. kon bépp jullit bu nekk ci àdduna nekk ci concours mbaa ci examen mbaa sax ci jafe-jafe nga ñaanee ñaan gi muy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. borom bi nee na danaa la nangul sak ñaan danaa la muccal kaddu yàlla la ak kaddu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. kon nag mbokkum jullit ñaan gu am solo la boo xam ni yàlla ko garantil boppam ak yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. kon bul am jafe-jafe mukk du daw ci kenn maa ngay xalaat kenn. yëkkatil say loxo rek ànd ak sell ànd ak gëm yàlla tàllal say loxo jëmee ko ci borom bi ni ko laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. bu ko defee rek borom bi nangul la say ñaan génne la ci bépp jafe-jafe boo nekk. borom bi nag waxaat na ci leneen yàlla mu ni Yunus mi ñaan gi falawla annahu kaana min almusabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. mu ni Yunus mi ñaan gi su fekkoon ñaanu ko nekkul woon ku baax tegul woon samay ndigal ba noppi nag bi mu nekkee ci biiru jën gi ñaanul ñaan gii mu wax yàlla mu ni kon dana des ca biiru jën wa ba keroog yawmal qiyaamati du fa mucc mukk. allahu akbar. kon lan moo ko muccal ci loolu mooy ñaan gii mu ñaan laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. kon sama mbokkum jullit ab jullit nga gëm nga borom bi tabaraka wa taala gëm nga kàddu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. yaa ngi ci jafe-jafe wala yaa ngi ci xat-xat yaa ngi ci concours yu taw a sotti yaa ngi ci examen yaa ngi ci ay bor yu bari yow mënta fay yaa ngi ci bëgg tukki loo mën a bëgg ñaanal ñaan gi borom bi dana la nangul sak ñaan ànd ceeg gëm-gëm ànd ceeg ragal yàlla comme li yàlla waxoon ni fal yastajibu lii wal yuminu bii laallahum yarshudun. nañu ma gëm rek topp samay ndigal bàyyi samay tere borom bi nee na day danañu jub seeni mbir baax ci àdduna baax ëllëg yawmal qiyaamati. kon nag mbokkum jullit fàttali la woon bu ndaw rek bu ma la doon fàttalil ni ñaan la gu am solo gu rëy muy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. kon nag mbokkum jullit maa ngi dellu di ñaanaat borom bi tabaraka wa taala mu jéggal ñu mboolem sunuy bàkkaar di ko ñaan mu saxal ñu ci siraatal mustaqim di ko ñaan mu defal ñu jàmmi àdduna defal ñu jàmmi yawmal qiyaamati waaye nag yàlla na ko borom bi defal mboolem jullit. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.